أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله إن ولي الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لساني راشدا ومرشدا وفكرتي منور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal xàq te di leen baal di ñaan buur yàlla mu boole ñu jéggal di jiital nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mountakha Bachir sama borom yàggal ko fi te wéral ko te may ko kàttan ba naa li mu naalal lislaam ji yépp mu eggale ko lu kawe ak njortam di ko ñaanal it xalifa Cheikh Serigne Sarr Cheikh Ibrahima Khalilullahi Sarr moom it yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba naal li mu am ci liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko maamam de fii ci dëkk bi mu àggale ko ànd ko mboolem rakkam yépp di ko nuyu suñu nijaay suñu sëriñ suñu lépp di sëriñ Modou Sarr moom it di ko beral ak cant ak nuyoo boo xam ne amul fenn fu mu tàmbalee te amul fenn fu mu yem di ko ñaanal moom it comme ñi fi jaar ñëpp ni nga ko ñaanale di ñaan it mboolem ñaan yooyu yëpp yàlla dal ci kaw muy mu yàgg fi lool ba njortam ba njort li mu am ci daara ji mu ka maanaam mu amee ci daara ji loo xam ne dana kawe njortam. ginnaaw loolu it ñu nuyu mbooleem ku fi teew yëpp ndax mel na guddi na waaye teewul ñëpp toog rek na tekk di déglu ngir rek bëgg fee jëriñoo loo xam ne xëy na dana ko mën a yóbbuloo bu eggee mu jëriñ ko ci addinaam waaye jëriñ ko it ci àllaaxira di ko ñaanal ñëpp yàlla bu fi kenn jógeek neen ku fi jóge rek yàlla na fi jógee loo xam ne dana ko mën a jëriñ addina dana ko mën a jëriñ àllaaxira ñun yi wax it te joojee ak yéene joojee képp la ñu am muy li ñuy wax am njariñ am it jeexit ci ñu jàkkaar loolu di wax. ginnaaw loolu it ñëw ci li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane muy diggante sëriñ bi ak alxuraan muy loo xam ne it mëneefu su ko ñàkk a waxtaane ndax alxuraan mënu koo wax te tuddoo sëriñ bi tey bis bii day bisub alxuraan ñu koy def it di ahlul quraan la tax ñu di ko def it séntu wuñ ca lu dul barkeb alquran di leen ko ñaanal di ko ñaanal suñu bopp ñu ñëpp ñu maase ko ci am di leen xamal ne alquran nag am mbóot la li ci kayit yi xaraab képp la alquran mbóot la li ci kayit yi nag xaraab la loolu la nga ciy dégg mooy képp koo xam ne bëgg naa jëriñ ci alquran faw xàq ji nga xam ne alquran amee na ko nga jox ko ba mu mat sëkk ngir mën a jëriñu ci moom. sëriñ bi nag bi fi ñëwee dafa am fu mu ko fekk am fu mu ko yóbbu amit lu mu ko jural te la ko may it mooy xàq ji nga xam ne jox na ko delloo ko. loolee ko may mbooleem lu mu am ci alxuraan te it mën ngaa wax ne sax sëriñ bi moom dëgg alxuraan mooy sëriñ bi dëgg alxuraan mooy sëriñ bi alxuraan sama borom bi mu koy wax wa maa arsalnaa min rusulin illaa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum yonente bu nekk ba ñuy wàcc ci moom téere
dañ koy wàccee ci làngam ngir mu mën koo béral aw ñoñam ba ñu mën koo dégg mu wóor ba mën koo topp loolu tax mu ñëw nag doon xaraat ci làngu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi bi mu ñëwee yoon woowee la def aw yoonam waaye mën nga ne am jàngaleem lépp ci alxuraan la tey loolee la defoon ak tegtalam te mbooleem xeeti waxtaan yi mu daan def ak mag ñi ñëpp nga xam ne njariñ na ca la nekk ci wolof la ko daan defe waaye lépp lu mu daan wax rek ci alxuraan lay tegtaloo anta sabili wal anis lii xutta faiqal maqis bi xidmatil maahi rais mu koy isim bi min ami moom la defoon wéttal def ko muy aw yoonam boo xam ne ca lay tegtaloo ci lépp lu muy jëf ak lépp lu muy wax mu bëgg ko it bëgg koo xam ne moom lépp loo xam ne dafa taq ci boromam wala képp wala lépp lu bëgg boromam daf koy bëgg waaye ngir boromam képp hubbiya fillahi wa buxdi fii lu sama borom bëgg képp lay bëgg lu sama borom bañ képp lay bañ te bañ ga nga koy bañ mbaa bëgg ga nga koy bëgg di dara intérêt nekku ca yàlla dimbali ko nag mu teel a bëgg alxuraan bëgg goo xam ne ku dul yàlla mi nga wàcc ak ci yonente bi mu ko wàcc bëggee woo ko noonu ku dul yàlla mi nga wàcc ak ci yonente bi mu ko wàcc bëggee woo ko noonu moo taxoon nag mu jël alxuraan def ko muy moomeelu boppam sëriñ bi moom alxuraan alalam la lu mu bokkut ak kenn nag ndax sa borom mii boobu alxuraan moo ko jox man laka lil qur'an tamlikan yadu bi annani xillun wa hibbun wa xadim loolu la cay tegtal mooy am na ku ñu wax Serigne Mahsin Diop ci jamonoy Serigne bi moom baayam tijaan la woon nekkutoon murid waaye yaayam murid la bis daf ko woo ba mu ñëw mu bindloo ko ab kaamil ngir mu jébbal ko Serigne bi Serigne Mahsin tàyyel ci kaamil ba lool yaayam di ko ca soññi gam koy soññi nag ba mujjee yokkat génne ab kaamil boo xam ne da ko tàmbali woon te yëggul ne moom laa koy bindal te fekk bindalu ko sëriñ bi Serigne Mahsin bis dafa tëdd ba guddi gént benn xaritam bu faatu woon mu laaj ko ndax laaj na la ci bàmmeel mu ne ko waaw mu ne ko xanaa waxuñ ne ku mokkal alxuraan diisul laaj ci bàmmeel kookee lam ko tontu mooy dëgg gu wér la waaye alxuraan Serigne Touba tax ñuy wax nga xam ne Serigne Mahsin bi mu yeewoo ci gént googu daa def yitteem jëpp ci àggale kawe boobu yóbbu ko Serigne bi keroog laataa mu wax dara Serigne bi la ko Serigne bi wax na ko nettali ma gént ga nu mu demee mu nettali ko nam demee lépp mu ne ko baa amatoo dara loo ci sikk mu ne ko bis naka de amatuma dara lu ma ci sikk Serigne Mahsin moomu tëdd na ba guddi gént moom bi mu faatoo ab xaritam gént na ko laaj ko loolee ma ko laajoon mu ne ko kenn laajuma ci bàmmeel waaye lépp nag ci barkeb Serigne Touba la kon loolu te lu wóor ne may yi ko sama borom may ci alxuraan ak moom bi ko moom gu wér bi mu ñëw nag dafa am fu mu fekk alxuraan nit ñi tumuraankeel ko di ko fowe alxuraan amul kenn ku ko taxaw di ko taaxuraan nit da daan mokkal alxuraan dem ba ci pénc laaj fii ku fi gën a mokkal alxuraan ñu ne ko diw mu woo la ko mu ñëw mu ne ko bindal ma roba sàngam mu bind ba mu àgg indil ko mu di ko toppal bu koy topp ba gis sa yàq day jël xalima gi damm jël daal di këpp sànni alliwa ji ba noppi di fecc boole kooku wayum daal naan rëppeelu nga del bind geestu baa nga dëkkay nafar rëppeelu nga del bind geestu baa nga dëkkay nafar alxuraan fii la tolloo fii la ko sëriñ bi fekk moom daal di waxat boppam ne ñaan yàlla nag mu dénk ko alxuraan ngir metti tu xol gi mu amoon ci taxaw gi mu ko doon taxaw moom alxuraan wa jaal bi jeexil mu taxaa xayaati riayat alxuraan si ayati nanga ma defal sama dund gépp sax ci di sàmm alxuraan defal ma it wala tajul li benn ak wan a xanimal li kitaabil aziz fi kulli ayn mooy nanga ma may sama dund gépp ma sax ci di ko liggéeyal alxuraan man ba ma juddoo ba tey
daayira bu nekk maa ngi koy dégg daayira si nangam bu nekk maa ngi koy dégg fii nag yàlla tawfeexal leen ba ñu sos daayira boo xam ne doon daayira si Mourou Sall la baa Cheikh Serigne Sall la baa kenn la daayira boo xam ne alxuraan boobu tax ñu liggéey alxuraan te ñu gis na sëriñ bi moom ba muy ñaan yàlla daa bëggul yàlla dëgëral ko ba mu sax ci di liggéey alxuraan waxal boppam ne man kenn du ma donn ci wuru sax xaalis ak ci àndaat képp ku may donn ci liggéey alxuraan nga may donne bi xidmatil kitaab wala xadiis lusbitu laa bi sahabil mawlus ci kit liggéey alxuraan ak xadiis ci la may donne man Ahmadou Bamba waaye kenn du ma donne ci xaalis ak wurus kon yàlla bu ñu defalee tawfeexul sunum xel daj barke boobu nekk ci alxuraan ba ni ñokket nga dañuy liggéey alxuraan tawfeex la goo xam ne laan alaat Fall wax na ko léegi bi mu toogee fii tawfeex dëgg la moo tax it ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem képp koo xam ne bëgg naa liggéey alxuraan te xam ne si suñu maam Serigne Soxna bi wax na ko léegi amul kenn ku mën a jëfal yàlla lenn ci kaw suuf lu gën liggéey alxuraan moo tax ñu rafet njott ci ne daayira bi dana egg fu kawe suñu njott dañ ci am du ma ne sax njott yàqin lañ ci am mën na ne yàqin gu wér sax yàqin gu wér tey aw nan yoon wax ndax diggante 2016 ak léegi ñu ngi ci sant yàlla bu baax ci taxaw gi ñu taxaw ci wan gi ñu war ne liggéey alxuraan ñu tëdd liggéeyal la neen te sëriñ bi itam jàngal ñu ko loolu la cay tegtale sëriñ Moussa Ka mas naa ànd ak ñaar ñëw ci kër sëriñ bi dañoo bindoo alxuraan ab kaamil ñu jëbbal ko sëriñ bi bis boobu bu ñu ñëwee fekk sëriñ bi xat nit ña bëri fa lool sëriñ bi nekk ci biir yenn saa yi mu yëngu nit ña jàpp ne day bëgg a génn mu ne yëngu ab diir ba yàgg mu génn tal loxoom bu tedd ba ne ana ñooñ alxuraan nañ leen a xàllal mu ñëw ku yurul alxuraan bu fi ñëw nit ña tekk kenn waxul ba yàgg mu ne nañu xittil ñooñ alxuraan ñu agsi ci leen jógee di ñëw sëriñ bi moo leen taxanal boppam nangu kaamil yeen yoroon taf ko ci dënnam ab diir ab taalibe bu toogoon foofu moo jékki-jékki dugg ci biir génn ak der bi indil ko sëriñ bi jël kaamil bi teg ko ci der bi tabaat ko ci dënnam toog ab diir jékki-jékki jug ne képp koo xam ne bëgg ngaa xëy ci sunu tool saa soo xëyee del xëy si alxuraan ñun saa su nekk ñuy jug di jël suñu alal suñu ñàkk di ko liggéey ngir alxuraan barke boobu fu mu jar muy suñu ñaan boobu ma ko doon ñaan yàlla naan ko wajax bi jeex mu taxaa xayat yi di xayat alxuraan si ayat yi ba ko sama borom joxe yi sëriñ bi jël alxuraan teral koo xam ne taxaw koo xam ne musuñoo gis ku ko terale musuñoo gis ku ko taxawoo moom la defoon lépp moom sëriñ bi amul alal moom alxuraan la defoon alalam alxuraan la def alalam bi mu ko jotee ci jamono yooyu ay lal yu rafet la daan wut daan ko jekkal ba mu jekk lal ko ba mu jekk teg ci alxuraan tiim ko nag di ko sotti gët naan ko yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa kunta xarnu tabibi yow téere bi yow képp pay sama soppe yow rek sama xarit amuma beneen xarit amuma beneen soppe bu dul yow waaye nag wa xalili wa kunta xarnu tabibi Sëriñ Tuubaa am médecin musu koo tiim te ci tawat la ma sa dëkk nag daan tawat di metti di jàng dogi coona te am médecin musu koo tiim alxuraan la jëloon def ko muy médecin wam du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàlla du tiis ba tax mu war faratay boromam du dee dugg nodd du baa kàbbar te téewul lu taw ak lu liw cee boromam du yeexal wenn waxtu te du fay fàtt la koy wax raw na moom tur mooy boromam la cay firnde am na naa li ko masalaaj na ko bu waxtu julli jotee lu la koy xamal sëriñ bi delloo leen laaj ba ñu ne ko ci tàbbeem sëriñ bi ne leen man ci jugal julli laay xamee waxtu yu jot na ci jugal julli laay xamee waxtu yu jot na kon sëriñ bi dafa teral alxuraan bis sëriñ daam Abdourahmane Lo mas na ko fekk muy dal ay rom ñaan ay basan di ci teg keneen bi
di ko sotti gëtt naan ko Abdourahmane alxuraan damaa teral ba xaw ma lu ma koy def mu sax it ci loolu sax it di ñaan ci boromam waaye nag ci barke wala Qur'an wa fil kitaabi wal hadisi habli maa lam yaxusu saalihuna habli nag ma may ci alxuraan ak hadis loo xam ne mu yóbboon ñu baax ñu mu jiitu woon moom nag ñëpp xam nañ ne lu mu mas a ñaan boromam sama borom defal na ko na mu ko bëggee na mu ko ñaanee moo neex rek moo tax loolu doon ñaan yàlla it mu may ko mu jël xalimaam bir ne ne yaquudu lil qur'aanu xawdan lam yakun li xayri dëhri wa xaadali ko alxuraan wommatal na ma jox na ma loo xam ne joxu ko woon ña ma jiitu woon loolu it mooy wér moom alxuraan mooy àjjanaam qur'aan rabbi qad xaadali janna wa innahu li an ana al janna ku ñu wax Sëriñ Modou Fall alxuraan lañ ko daan dàkkantal daa bokkul ci giir boo xam ne ku fa mokkul alxuraan doo fa tekk dara bis mu ànd ak ñaar ñëw ci sëriñ bi ba ñu ñëw dañoo defoon listixaaru sëriñ bi bu neexee gis ñu xam ne suñu aajo dana faju su naqaree gis ñu xam ne suñu aajo du faju bi ñuy ñëw nag fekk sëriñ bi neex a gis génn ci xayma bu nekkoon di doxantu ci ginnaaw xayma bi ñuy jàkkaarloo sëriñ bi di ko gis bi ñu ñëwee ba agsi wax seeni soxla sëriñ bi ñaar ña ne ko dañoo am bor te amuñu luñ ko fayee bëgg nga fayal ni ko mu laaj Modou Fall lan moo ci soxla mu ne ko damaa bëgg mokkal alxuraan damaa bokk ci biir boo xam ne ku fa mokkul alxuraan doo fa tekki dara sëriñ bi na leen demee xaar ma ca xayma bee ba ñu egg ca xayma bi fekk nañ sëriñ bi toog di leen xaar bu ñu ñëwee sëriñ bi dal laaj leen lan leen laajoon ñaar ñooñu tontu ko lan leen tontoon mu laaj Modou Fall mu ne ko damaa bëgg mokkal alxuraan sëriñ bi ne ko laajal ñi di laaj sëriñ Modou Fall ne ko loolooy sama soxla mokkal alxuraan sëriñ bi fajal ñaari ñooñu seeni soxla wax Modou Fall demal ca taaliba ya ba mu fa amee ñaari weeru koor ba teel sëriñ bi dig na di doxantu ci ginnaaw xayma bi yam ci Modou Fall joxoñ ko mu ñëw mu jël loxoom teg ko ci kaw maggu Modou Fall naan ko tey tukkal Qur'aana tafsiiran wa tilaawatan wa tajwiidan jox naa la alxuraan ci firi jox naa la ko ci tajwiid jox naa la ko ci mokkal alxuraan bu Modou Fall tari alxuraan mu tàmbali Baqara di tari alxuraan di tari ba àllaa ji bi maa ngi fi ñaari fukki si mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko dellu ci taalibe mu xëyaat suba ñëw sëriñ bi awaatal moom foofu ne ko tey tukkal Qur'aana tafsiiran wa tilaawatan wa tajwiidan jël loxoom bu tedd ba dóor ci boppam ne ko tari mu tàmbali innama sabiilu ala llaziina yasta'zinuunaka wa hum aghniyaa raddu di tari ba wallaahu ya'lamu maa tasna'uun muy ñeent fukki isib mu des ñaari fukki isib mu ne ko dem ci talibé te nag ñetteelu fan ba la ko wóolu mu ñëw mu taralee ko yeneen ñaari fukki isib yooyu des ba mu ne jinnati wan naas mu ne ko alxuraan ni noonu ñetti fan yu nekk yoo am day wàcc alxuraan Modou Fall moo nettali ci gémmiñam nee na saa su sëñ bi daan jël loxoom bu tedd ba dóor ko sama bopp damay mal ne ku jàkkaarloog mboolem alxuraan yëpp ñu laaj ko si ndax kon loolu li ñuy tegtale mooy may gi ko sama borom mayoon ci alxuraan loolu lépp nag di ci barkeb alxuraan moo taxoon mu jël alxuraan def ko àllul boppam soxlawul laneen amut laneen wax naa ko léegi bi xidmatil kitaabi wal hadiisi nusbitu laa bi zahabin mawruus moom la defoon alalam képp ku koy doon itam ki nga koy doon de kon képp ku yàlla xiirtal ci mu sax ci liggéey alxuraan war naa sant boromam tawfeex la bu wér ko sama borom defal kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab qiraa'atuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi shaashida ci jàng alxuraan laa amee sama koom man mooy sama daraja mooy sama barke lépp lu ma am ci yàlla ci jàng alxuraan laa ko amee kitaabun kariimun min kariimin mukarramun kufiitu bihi al-a'daa'i wa samba wa shirka kon nañuy sax ci di jàng alxuraan foofu dama profité di soññ sama moroom taalibe yi nga xam ni sama borom tawfeexal nañ leen ba ñu mokk alxuraan ba am lu mu leen ca xamal ñu jóge fi nekk ca leneen bu mu leen tax a wayadi ba topp bu bëggum commerce ba bëggum xaalis ba mu tee leen jàng alxuraan képp ku di jullit rawante na mu di murit loolu day ndigal ceew fa yàlla Sëñ Tuubaa ñu feddali ko kullu muridin bi yeluusu fal yedum tilaawatan li xëyri sukkirin xat lu sin képp koo xam ne dafa aju ci man saa su xëyee digal naa la mu jàng alxuraan ak donte ñett isib la kon nañuy fexe bay jàng alxuraan lu ci waay man saa soo xëyee alxuraan daa war ba mu sa ndéeg ci bala ngaa def dara jàng ko ya ak ñàkk tawfeex weesuwul li nga xam dara ci alxuraan di sàggane ba mu rëcc la ak ñàkk tawfeex dëgg weesuwu ko
lu rëy la loo xam ne ku ko sama borom tawfiix la bëgg bëri na ñu ko bëgg te mënuñu ko am tey képp koo xam ne bëgg naa jege yàlla ci alxuraan képp nga ko mën a awee nit am ko fa man araadal qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'aan laa yansa tey am murit warul bëgg leen lu may ngërëmal borom te sa ngërëmal sa borom mënoo ko am ci lu dul jàng alxuraan ak di ko setantal suñ Tuubaa ko wax isil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmaani ashru xasada waxaa ne wa mu yurid ridar rahmaani fa yusbitan tadabbaral qur'aan negam nag fonk alxuraan mudul ñàkk ci ab jullit rawatina mudul murit yéen waajur am ngeen responsabilité bu rëy yóbbu seen doom ñu dem ci daara yi jàngi képp koo xam ne defu ko it dana ko rëccu tey bu ëllëgee dana ko lay boromam muy français ba muy leneen lu am solo la waaye xolut jullit alxuraan daf caa war a jiitu laataan leneen di ca tàbbi moo lii dëgg kat kon nañ fonk alxuraan te ngeen jël seen doom yi yóbbu ko ci daara yi ñu jàngi responsabilité bu rëy yi ngeen ci am képp koo xam ne it sàggan na ba yóbbuwul doomam mu jëm jàngi sa daara ji am na ci responsabilité bu rëy tey boo regee dana ko lay boromam ndax dina ko laaj lan moo tax yóbbuwoo sa doom ji mu jàngi tey dafa am tawfeex lu ca nekk képp koo xam ne jël nga sa doom xar fàll wax na ko léegi képp koo xam ne jël nga sa doom yóbbu ko sa daara ji indi ko ci daara ji jox ko sëñ Modou mi mu jàngal ko su ko dalalee baa yow mi ko indi yow waajur mi ko indi ngir mu jàng yàlla dana la muccal ci sawara ci dalub baa googee ak moom mi jàng ak sëñ Modou mi ko jàngal wa ay suma yu basmilu sabiyu fii maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallamu baraatan min naarihi fal taalam ak soññee la rek goo xam ne dañ koy soñ suñ bopp de soñ ñëpp du digal ndax mënuñu leen digal ñun seeni doom képp lañ waaye di ñaan rek ñu fexe ba mbooleem képp koo xam ne daa toll ci jàngal Alxuraan balaa laata di lenn di jiitu ci ab xolam ñu fexe ba jiital ci dënnam Alxuraan yóbbu ko mu jàng ñu farluwaat ci farluwaat it ci kiy jàngale dafa am àq joo xam ne day dox diggante waajur kiy jàng kiy jàngale te àq joo yëpp moom daf ko war a sàmm kon nañu farluwaat ci loolu bu baax di soñ it ñi nga xam ne moom lañu bokkal bis bii di suñ nit yi bopp yoo xam ne mënuñu leen a woon ginnaaw ñoom mënuñoo dem bañu yàlla ñu boole lu dëgëral lu ñu boole tamit alxuraan amuñu ñu leen sut tey ñoom képp suñu naaw def nii di leen di soññ koo xam ne ci daayira bii la jëm wallaahi daayira lu rëy la de wallaahi naa si lu rëy la billaahi lu rëy la daayira bi kenn amu ko maa alxuraan liggéey alxuraan mooy lu kawe liggéey alxuraan day lu rëy tey barke boobu moo nekk ci yéen ñii te xamal ngeen ko sax seen bopp fii ku jaar ci daara ji ci dëkk bii génn di wuti liggéey baa mu yëngu ci leneen yëmu tëkku fi jaar xool leen ci seen biir barke Seexul Xadiim yëmuñu dafa am barke bu ci nekk boo xam ne moo tax ñu war ko fonk nañ ko liggéeyal nañ liggéeyal alxuraan nañ ko ñaqal ndax ñoo ciy jariñ nañ ko ñaqal ndax ñoo ciy jariñ soññee la rek ñu fexe ba mboolem ki nga xam ne suñu mbokk soxna yi ngeen baal ñu waaye ngeen déglu coow li bari na trop de ngeen déglu waay mbooleem koo xam ne nekk na fi ak mbooleem koo xam ne nekk fi ñëpp rek ñu leen di laaj ci loolu ñu gën a góorgóorlu bu baax ci daara yi li nga xam ne daara bi daf koy laaj ñu di ko joxe teew gi moom am na ci ñoo xam ne mënuñu ko ndax nekkuñu fi waaye nañu fexe ba li nga xam ne mënul ñàkk mooy sart yi nga xam ne daara bi daf koy laaj ñu fexe ba di ko matale tey jàppante bu baax te bañ a bàyyante xam ne nit ñi kat ñoo di nawle te ñoo yi ànd na ba faw te alxuraan ku mu boole itam ku ñu mu boole du yem ak lu alxuraan boolewul kon nañ ko fonkaat bu baax xam naa foofu la ñu daanale suñu kaddu di jégaluwaat bu baax ci kaddu yi kawe na lool te suñu kilifa nekk fi di ko jégaluwaat bu baax a baax a baax
di amaat kersa bu baax di yëkkati ay kàddu yi ci seen kanam waaye day lu mënta ñàkk rek di ko jéggaluwaat bu baax di ñaanal it mbooleem képp koo xam ne teew na fi sama borom bàyyi la fi ba nga fekkewaat ko ay ati at mbooleem ñi nga xam ne fekkoon na leen fi daaw te fekku leen fi ren it sama borom yërëm leen te xaar leen aljanna. am na ci ñooñ jàmbaar loolu nañ ci lool nekkoon ci daara ji bokkoon ci daara ji jóge fi la leen fi jële kat bawuñu fi te it mën naa dal kenn ku nekk ci ñun balaa déwén ñaanal ma ko kenn yàlla. kon nañu góorgóorlu bu baax ci ak njub góorgóorlu bu baax ci sàkk lu baax te it lu baax képp ñor ñu te ñuy am kersa yi ñuy dégg ci laneen ci lu dul lu baax yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp yàlla musal ci seytaane ak i loram ci barke bi wax borom Tuubaa. macha allah jërëjëf sëriñ Dame Lo